mbokk mi sénégalais bi Sadio Mané takk na soxna waaye ci biir takk soxna gi oustaz dafa am ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko cee jàng fi mu toll moom ci tur fi mu toll ci li muy def ñu bari bëgg ko lool ci modeste bi modeste waaye fal boppam waaye gars yi dañ doon xaar mu takk star wala mu takk koo xam ne xaj na ci réseaux sociaux yi la mu dikk seet koo xam ne ci biir këram la nekk mu jël ko takk soxna loolu nag indi polémique bu bëree bëri ci biir sénégalais yi yow en tant que nit kuy jàngat diine ban jàngat nga ko nga ci indi. alhamdulilah ñoo ngi koy ndokkeel d'abord ci seet bi di ko ñaanal barke waaye suñu Cheikh xam nga Sadio Mané ci sport bi la nekk. waaye dafa gëm boppam. Sadio Mané dafa gëm boppam. gëm boppam moo tax démarche yi muy def nii. nga tàmbale ci imam ba doon xutba ca moom ca Angleterre. ba fii nu toog ju bari bari ci ay jéego bu ko jéggee dafa am njàngat mu am solo mu ciy nekk. imam ba nee na li ko jaaxaloon Sadio Mané mooy téléphone am ba. nee na loolu da ko ci jaaxaloon. ba journaliste laaj ko sa téléphone xóoj bii nag mu ne téléphone lu muy jariñ ñu ne ko woote ak wuyu. mu ne bii mën na ko mën naa woote mën naa wuyu. ñu ne ko pourquoi mënoo jënd ci téléphone yu jar 1 million mu ne déedéet su ma jëndee téléphone bu 15000 li may dese ci xaalis. mën naa togg añ reer mën naa toggal kee ndékki mën naa toggal kee nanga mën naa xoccil kee xaftaan. démarche boobu nag lay def. moo tax fi mu génn nii ñëw ci daara ji. fekk fi soxna. su wàcc alxuraan mu denc ko am na lu muy firndeel am na lu muy joxoñ mënoon naa dem ca tubaab ya wala ca du dëgg takk ca bon ñu coow ko ñaari fan ak ñett ko ni dem waaye ci ay bokkam la dem ci boppam la dem ci daara ji la dem denc fa soxna loolu dafay firndeel rek démarche bi muy def oustaz li ci gën a yéeme mooy bis bi dafa simple ba ci soxna si mu takk li ñu daa miin ci sunu mariage yi monté xef def ay anytime yooyu yëpp moom defu ko daf ko def ci simplicité boo xam ne ñu bare bari bu doon réseaux sociaux yi duñu xam ne takk na soxna muy loo xam ne beneen jàngat la ndax fi mu toll ci tur ba pare ay mbiram mu mën ko woyefal noonu bu doon ñi nga xam tey yàlla joxu leen barke faaw teen ko diisal ba buñ jógee ay bor topp leen ci. waaw xam nga ku grand du grandiru ku grand du grandiru ku petit mooy grandiru ku ndaw mooy réy-réylu waaye ku réy du réy-réylu moo tax fi mu ne daal doxin yi muy dox nii dégg nga la muy def ci dëkk ba mu nekk ndeysaan ay hôpital la ma ko fay def dégg nga yooyu muy def foofa moo tax bii itam ni mu def nii am na solo lool njàng mu bare ngi ci mooy ci daara ji la dellu dellu ci soxna soo xam ne fii bu mokkul ti wàcc na ci niñ ko déggee su mokkul ti wàcc na ku mel noonu nag boo ko takkee jarul muy posé xefaka def yëf nangam ndax niñ la gese woon ba bëgg la xef yi lu mu ci yokk dara yokku ci dara yokku ci dara de dégg nga weey ngi ci yokk lu ci yokk yokku ci dara de dara waaw te it weeyee xef yeeg yëpp a ci bokk yam xanaa ku dugg ci waajo da nga ko dindi waaw bu baax sax waaw bu baax sax yàlla gën koo barkeelal ci sëyam bi xam naa fi ñu daanee la ci côté xale yu jigéen yi bi takk gi amee ñu bari ñu ngi naan léegi xale yu jigéen doon teg refaas nekk ci tiktokers yi nga xam ne daanaka léeg-léeg sax série yi ñu daa dugg pour wut ñu mel ne star yooyu mooy tax ñu ciy dugg théâtre yi ñu daa def parfois da nga gis koo xam ne bu bokkee ci filmé lim ci bëgg mooy bu jàllee mu am ku mu am relation wala ku ko takk koo xam dana mën a financer ci moom xaalis mais yu mel noonu dafay mel ne daf leen a wàcce ci beneen niveau daanaka commentaire yëpp mooy ñi toog ci seen kër yi la milliardaires yi seet waaye ñi ci mbedd mi teg refaas milliardaires yi seetuñu leen waaw gis nga soldat si bu ñuy maaj bi daa am lu mu ñu jàngal mooy bu nekkee juróomi sàppe di dem ba kilifa gi ne leen taxaw leen ñu taxaw mun ne wëlbatiku leen ñu wëlbatiku mun ne dox leen jëm fi ngeen jóge woon su boobaa ña jiitu woon ñooy des ginnaaw ña des seen ginnaaw ñooy jiitu foofu nag la daara ji toll foofu la mbir bi toll foofu la penc bi toll jërëjëf jërëjëf oustaz kon dafa mel ne actualité bi maanaam ni ñu ko jàngatee am na solo lool ci mariage Sadio Mané bi point yi ñu ci indi am na solo lool mu mel ne mënu ci woon a ñàkk ndax mbir la moo xam ne bu jàllee ba dem te dégguñu ci xalaatu daara ji dégguñu ci xalaatu oustaz
dana xaw a yéeme ndax parfois xalaat yi nga xam ne da nga koy joxe mu jëm ci wàllu yooyu dafa yee société bi waaye dafa indi ay njàngat yu bare bare ci société bi xam naa oustaz fi nga xam ne fi lay daanele rek Sénégal dafa am loo xam ne dañ ko baaxoo di am di aada ñuy alerte ci lu bare bari dañuy gis ne léeg-léeg nit bu takkee soxna su doon def fukk dem mu def 8 dañ naan soxna si moo ko jigul par exemple ñu ngi jëm ci kaan bi pour en cas yàlla na yàlla def ndam mais bu échec amoon rek da nga gis commentaire yi waaw soxna si mu takk nangam nangam nii ak nii. waaw sunu borom. doomu aadama yi tuuti nañ ci ay jëfam. sunu borom. faalu li maa yurid li nga xam ne moom lay def. dug nit a koy moo koy fànq. déedéet. ndax inna tatayarna bikum. doomu aadama li muy def yonent bi nee na gaaf amut. su amoon jigéen ji ñorul lay doon. su amoon kër gu xat lay doon. su amoon oto bu amul frein lay doon. su amoon. baatu su amoon nag li muy tekki mooy amut. nun gëmunu gaaf. incha allah te it moo sañoon kenn du ko gëm gaaf. gaaf amut de. alxuraan ba gaa yi ne de ñaata bëgg na taa'irukum ma'akum. ki gëm gaaf moom moo gaaf. jërëjëf. jërëjëf.